naqaru xol wi may dund te toppoon bësu àdduna bi ak góor ñu may jay moo ma ko yóbbe ba tey jii samay doom mu naqari leen lool. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci King Taalif di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi te di ko sem. kon nag ñu daal di ñëw andil leen histoire bi. man nag yàlla dafa dogal ma doonoon nit koo xamante ne dama daal di bari lool ñoo xamante ne dañ may topp ci internet bi rawatina ay at ci ginnaaw nga xamante ne Facebook daanaka laa daan nekk ñu bari dañ ma fa daan siifur di ma def ay commentaire. même compte Instagram boo xamante ne dama ko amoon dañ ma ci daan topp daanaka loolu yi nga xamante ne moom laa toppoon muy riir mi mu neex rek ñu may jay waaye loolu dafa waral daanaka moo tax lu doy waar laa ci daan def loo xam ne tey jii rëccu naa ko rëccu goo xamante ne xawma fu ma koy waxe ji ci sama àdduna ndax dama daan jël li nga xam ne mooy samay photo fu mu gën a sexee te gën faa gàttee rek dama ko daan dugal Facebook. dama daan jël samay vidéo fu photo gën a ñaawe ak lépp loo xamante ne moom laa daan def rek ci lu ñaaw ak solin yoo xamante ne daanaka mënuma la ko misaal dama ko daan dugal Instagram ba tax na ñu baree bari dañ ma daan topp. ci loolu laa gën a xamee ne Sénégal xaaj bi lu baax daanaka ñoru leen su fekkente ne da ngay def lu bon daanaka duñ la ci jéem a génnee wala ñu la ci commentaire yoo xamante ne dañ la ci jéem a génnee waaye dañ lay encouragé di la wax yaa fi nekk yaa man diw temps yi yaay star bi. loolu day képp koo xamante ne topp nga ko bis dina ñëw mën naa doon looy rëccu te man mii lu ma rëccu laa lool. ndax loolu waral na daanaka ma dem lu yàgg daanaka toog ay at ci ginnaaw ma daal di sëyi waaye bi nga xamante ne sëyi naa daanaka toog naa diir bu yàgg nekkuma ci li nga xamante ne moom mooy internet bi waaye bi ma ci duggaatee daanaka xaw naa sensé li nga xamante ne mooy photo yi nga xamante ne moom laa ci daan dugal daanaka bokkut ak bu njëkk bi nga xam ne yu doy waar laa ci daan dugal nga xam ne sama ween yi ak yére yi ma daan sol daanaka mënuma la koo misaal di yor ay sisa di dugal di ànd ak ay xale yu góor daanaka di melokaan woo xamante ne di ko dugal ci internet bi jàpp na loolu mooy bës. waaye boobu nga xamante ne sëyi naa diir bu gàtt ma ñëwaat daanaka photo yi ma daan dugal bokkut ak léegi yi may dugal gis naa ne daanaka ñi may topp léegi daanaka bëreetuñ bës ba nga xamante ne moom laa amoon daanaka amatuma ko benn yoon. waaye li nga xamante ne moo ma ci gën a metti tey mooy daanaka sama vidéo yi ak photo yi nga xamante ne moom laa daan dugal lu ci bari sax daanaka dama ko supprimer waaye internet bi daanaka lépp loo xamante ne dugal nga ko rek teewul am na ñoo xamante ne jël nañ ko dugalaat ko wala ñu yor ko moo tax lépp loo ci dugal na doon loo xam. daanaka tey jii am naa ñaari doom yoo xamante ne fi mu ne xaw na noo màgg li ci gën a metti te gën ma cee metti mooy saa yoo xamante ne dem nan daal di jàngi ca fa nga xamante ne mooy ca école ba képp koo xamante ne xuloo nan fa ak yow wala ñu coow fa ak yow wala ñu wax fa ak yow liñ lay wax mooy yow duñ wax ak yow dara ndax sa yaay daanaka ab caga la woon nga xam ne daanaka duñ yam ci wax ko loolu rek waaye dañuy jël vidéo yi nga xamante ne moom laa daan defe lu doy waar di leen ko wan tabu boobaa ñoom dootuñ ko mën a weddi benn yoon ndax buñ gisee vidéo ak photo dañuy xam ne lii loo xamante ne dëgg la du loo xamante ne lu ñu fabriqué moom la. benn bis sama doom ñëw na ci kër gi waaye bi mu ñëwee daal di jël sama téléphone ab ma ko ma laaj ko loo ci def mu ne dafa am lu ma lay wan ci internet bi waaye bi nga xamante ne jox naa ko li mu def mooy dem fa nga xam ne fa la samay vidéo nekk ak fa lañ ko dugal mu daal di génne daat may laaj ndax yaay kii yow la. bi ma ko xoolee mu doon man ma daal di koy laaj lan la mu daal di ne ma lii de moo tax école ba saa yoo xamante ne dem nañ fa rek kenn du ñu jox cër ndax dañ ñuy wax seen yaay ab caga la woon
ci lu bon rek la nekkoon. kon nag daanaka yéen jërut ngeen ñuy wax dara wala ngeen ñëw fii di nu jéem a wax benn loo xamante ne am na lu ngeen ñu koy wax. mu doon loo xam ne lu metti la lu ñuy dund ca école ba nga xamante ne foofu lañ nekk. biñ ma ko waxee sama àdduna jépp dafa doon loo xamante ne dafa daal di tukki, ndax mënuma leen a wax ne leen kii du man, ndax bu ma ko waxeet xam nañ ne li nga xam ne moom laa wax doonul dëgg benn yoon. li ma mujj di leen dalal seen xel mooy lii man la woon, booba yëfi gone moo ma jàppoon rek, waaye àdduna li ci gën a am solo mooy mujj gu rafet ak tuub rek. te fi mu ne nii maa ngi jéem a def lu baax, jéem a bàyyi loolu laay dalale seenum xel. ma di wax sama mbokki jigéen ñi ak mboolem ku mën a doon, daanaka bul topp ñi nga xamante ne ñi ngi lay jay ci internet bi naan la yaa fi nekk, wala bëgg ñu lay topp, wala bëgg star, wala bëgg buzz ba tax ngay def loo xamante ne jël say cër di ko saam ci mbedd mi. te góor ñi day daanaka xaaj bi bépp jigéen bu mel noonu danañ la ragal lool, duñ sa war a takk la, duñ sa war a def dara. li ñuy def mooy dañ lay sàgganee rek, jàppee la benn nit kuy taxawaalu noonu di la wax yow yaa fi nekk, waaye képp koo waxoon ne ko ndax bëgg nga am jabar ju mel nii, déedéet la lay wax. te dama dégg benn waay ju wax ju am solo, mu ne saa yoo génnee sa yaram wi di ko saam ci internet bi di ko wane ngir ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan, xamal ne ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi lay seetaan, bu boobaa xamal ne dibi lanu la jàppe. kon nan yeewu te xam ne carrière jigéen lu gàtt gàtt la, diir bu néew ngay am dem sëyi am ak njaboot, te bu boobaa lépp loo defoon dafiy daldi des, te bu boobaa mën na laa jural dund gu metti. ndax tey jii de lii mu ma jural man doon na lu ma metti lool. kon na ngeen ko bàyyi xel tey rafetal lépp looy def ci internet bi mu doon loo xam te doon lu baax. yow mi nga xamante ne yaa ngi koy diglu te doon ko def, ma lay ñaan soo ci mënee génn te teel koo bàyyi moo gën, te bañ a topp àdduna bii rek. ndax xew fii ci Sénégal yàggul, boo xewee diir bu néew da ngay xew wi keneen daal di xew. kon nag bàyyi ko xel, jërë ngeen